ay man Seynabou Mbaye mi fan la dem. waaw na fi. ça va Zignon. Nabou Mbaye xanaa newul ci kër gi. yow dañ koy ziar. ça va. na fi dama bëggoon na baal ma àq. parce que xam naa ne li ma def defu te bi ma jëlee doomu jàmbur dugal ko ci biir néeg bi tey bu ma ko gaañoon affaire bi dina demee neneen. bi ma yooxoo bi ma tëdd ci laa xam ne nag man mii li ma def du dugg yoon te nag taxaw nga taxawaayu taaw wan nga ne yaay suñu mag moo tax nag ma ñëw pour jéggalu te la wax ne loolu du amati incha allah. Junior man awma benn intention bu ñaaw ci jàmbur mastamala ak samay rek maa ngi waaye xarit lañ mës a doon bañ ne ko jumeau ak jumelle yi lañ ñu doon woowee mais li nga def ni mu grave sax mënoo koo xam tu sais que ni papa yi bébé Kiné ñëw na fi démb. papa bébé Kiné. dugal na plaintam parce que nee na da nga kidnappé doomam ba pare génneel ko arme blanche en même temps papay bébé Kiné moom mooy adjudant wu police bii ndekete. mais man na fi li ma def kon garaaw na de. Junior munoo xam li nga def man ni mu fi fekk man Nafi Mbaye di sa mag man maa xam li nga def Junior juum nga. Junior jamono ñu toll nii rakk ji nga bokkal ndey ak baay sax boo koy yar dangaa war a xoolaat man keroog dama doon tàngal rek mais boo jugoon damay toog parce que sama loxo du jóg jëm sa kaw mais yow nga génneel doomu jàmbur paaka. waaye juum rek. man nag dinaa assumer dinaa affronter parce que tey yàlla tere bu fi sama yaay nekkatul man maa fi nekk mais jàppal ni dugal nga ma ci guute parce que kii ma gis. ki ma gis du ko sedd quoi xëy na ñun ñi fi fekk ñun ñi ay doom peut-être jël naa nañ numéro am laataa moo dem sama yaay ñëw na démb mi ngi nekk ci bagage yi di jënti di dem ak a ñëw sama yaay toogee fii ak suba danaa ko ko wax su ko defee sama yaay woo ko bu ko jaree ñu dem fekk ko bureau bu fekkee ni mënul nekk ñu dem këram mais nee na moom dina fi ñëwaat pour fekk la fi yow mais bis bu la fi fekkee Junior seddalal rek ndax xam naa ne boo seddalul man maay jël coow li te taloo leen a ñëw camp pénal di indil kenn añ ndax man duñ leen rey man mii seen mag taxaw duñ leen dóor man mii seen mag taxaw dañ ma koy def ba pare bu doon takkal la muy tey man la koy takkal mais du la ko takkal lii waru la Mbaye. mosoo violent mosoo vulgaire. xaw ma sax lan moom ko defal xam nga sama cofeel ci Rose ak sama yëg-yëg ci moom kese moo waral lii yëpp mais nag taxaw nga na nga daan taxawee tey def nga la nga daan def en tant que mag lii nag la olof Njaay di wax naan mag sa mag mun na taxaw ci suuf di gis lu sori yow mi rakk nga nekk ci kaw te doo gis dara te loolu chaque jour nga firndeel ñu ko ci biir kër gi maa ngi lay jéggalu encore une fois di la wax ne du amati incha allah juumte la rek. amul problème dinaa ko gérer. incha allah man maa ngi fi tey du ma nekk jigéen ba pare naan su ma doon góor kon su ma doon góor du ma faj dara sam papa newu fi man maa fi ne man maay taxaw di jënti kër bi t'inquiète surtout pas d'accord. merci. sama yaay maa sonn ci voyage bi rek. xaw na sonn tuuti na mais ça va quand même. alhamdulilah. aleykum salaam. sant yàlla. maa ngi sant bu wér. soxna si naa def. maa ngi fi. ba yaa ngi am jàmm bu baax maa ngi sant ku tedd. alhamdulilah alhamdulilah. ba
c'est juste que dama ni naa déplacé wu ñëw parce que moo gën a oyof ci yow moo gën a ngay déranger wu di ñëw bureau wala kër ga moo tax ma ànd ak bébé Kiné nekkoon nañ fi ñëw boo ko defee moom moo expliqué la nga dégg daal. tata keroog bi ma fi ñëwee Rose dafa jënd ñaari cigarette jox ma benn jël benn ma ne ko man nag duma tux ndax sam papa yarew ma nii. bébé Kiné Rose aussi du tux ndax man tamit yarew ma ko noonu. kon man maa yare sama doom noonu. non man sama bopp laa xam sama doom dama ko yar fi ma ko war a yare. même man tamit dama yar sama doom fu ma ko war a yare te soxna si ba un peu de respect parce que je ne suis pas un civil la. mon adjudant te dégg naa ne da nga def plainte. baax maa ngi koy xaar. paa man su ma sañoon waxu plainte yi ngeen di wax nii yëpp ngeen jël ko ngeen teg ko ci suuf Rose sama xarit la te en plus yooyu yëpp bu si naree am nga daggal ma billet ma dellu moo gën yow tamit maman dañ fay ñëw juste rek pour nga wax Junior mu bàyyi menacé yu may menacé. ok dama xamul nu ma lay def vraiment parce que amu ko dul yow comme loolu nga wax amul benn problème mais sinon dinaa leen topp bu mu sës. fa mu yem rek neex. Abi dama tax nga gëj a ñëw si gaale bi ñaata fan moo ngi nga toog ñëw si gaale bi te du yow laa waxal. nee naa la ci formation laa nekk. ay ban formation man la moo sama yoon si ay formation su ma la bëggee gis na nga naa ma ay formation. su ma deful formation am liggéey bu baax nu ma lay takkee Rose. waaye lu sama yoon nga naan ma fii ay affaire takk man géem ma lool de. et puis yow la moo tax mënoo am langage jigéen Rose mënoo dal comme sa moroom jigéen yi. mais man da nga gis man dara lu nduru affaire góor yàlla yow laa waxal da nga gis man dara lu nduru affaire góor yàlla waaye kon nag may bàyyi ma jéem a nekk sa copain maa yow ñuy ànd ma rek kostel si wóoyi essayer en comprendre 2 jours laa la may nga gis ma ànd laa xale bu la gën a métti xale bu neex ku jantal traversé nii man géem yooyu wóoyi di góob géem man géem ma loole ay wërante seen biir nii man góor yàlla yi laay wër. li ngay wax yëpp Rose waxuma ko et puis yow daa am lu ma la bëgg laaj. da nga may laajte loo may laajte waxal. bàyyi ko bàyyi ko. waxal. man maa lay laajatuma la bàyyi ko. may wax ba pare nekk fii noonu. dégg nga ba pare. question yi bëgg yooyu ma ko laajte waat yaa may gis maa ngi doog a yow naam ay dégg maa ngi lay defaral café. waaw garaawul am problème. gaaw. des tuuti suukar si bu mu bari. doomu raam la fii lay ñëw xam naa ne si affaire suma bi la bëggoon géem ak man ay ma ko si bàyyi waaw gën a teng foofu. kii yaa ko bindoon ñaata fan la fi def. laaj ko. duma ko laaj yow mi ne déj ni kuy yow laa koy laaj. waa mais yow osé nga de. da ngay laaj. yow mag mu réew nga. yow dégg naa la fois passée ñëw nga fi sama kër gi di fi sama terreur na fi nag wax na ma lépp. gis nga Rose da di gone. gis nga maaxadi mii bu doon bëy taawloo Rose wala sax mu sëtloo ko. yaa ngi may dégg Rose nag xale la. kan mooy xale waaye nag fekk nga fi nag jeeg bu ne léng-léngaaral ndax bi nga fi ñëwee danga ma fee fekkut. dama lay laaj kan mooy xale. sama caat mi. Rose. waaw mbuusum gone mu ngi sol yàpp mag. macha allah fa tabar fakal la yaa ko gis. ŋaangal sama doom wadd. ŋaang sa doom wadd. waaw ŋaanga guma sa doom wadd te waxuma la li nekk sa doom ba pare. sa doom wëyu la bandi la gànc la gajangeer la kupp kalpe la xolitu banaana la jox ma bu géej. li sa doom boolee bari. tante li ngeen wax seet leen ma ci yéen tamit. yow yaay patronam. yow ku la xool yaa ko jàngal. waaw ba tey waaye xam naa la yëgal gis nga fii c'est chez moi. mu ne. yow ñaata fan nga fi def. 17 jours. dama ne ngeen jóg ne mott abal ma. mu ne. bu weer bi deewee
ngeen ñëw ma fay leen seen fukki fan ak juróom-ñaar. kan ngay dàq man mbay mi. yow jógal abal ma nga xam kan ngay dàq. man mbay monsieur Jama Kumba Seen mii ngay dàq laa lay laaj wala déet. fekk nga fi taw baay mag yaayam dama ne nga jóg abal ma bu weer deewee nga ñëw ma fay leen seen xaalis. jàppal ne de bu weer deewee te ñëw ñu si Baba Galle yan doon si da seetaan ka di doon xamee jàppal ne dinaa la ko def. waaye yow toog muy yow xaabar rek ak sa voile bu paal. cim da ngay ñàkk fulla yëpp.